yow da ngaa bëgg kii toq bëgg bu toll ni ci sa xol bi bëgg ko booy bi. booy bëgg na booy. kan nga naan booy yow man nga naan booy yow dama lay laaj ndax man nga naan booy. dama kaa koo jige à l'époque. West Africa is a production. Cukli, kai. Come on here. Cukli. Yolo ko di yolo su mel ni saj lii la foo jëm xam nga leen laa bëgg nag koor gi dig na damaa bëgg nga jox ma sama xaalisu ravitaillement bi ma lay laaj fan yii yëpp ma dem jëndi ñëw teg ci kër gi ndax nag waa koñ gi dañ maa xeeb jàpp nañ ne amuñu tuus jàpp nañ ne du ma jeeg buy sëy tax boo ma xoolee nii nga xam ne ni ma jonga maa nii noonu laa mënee defar ba mu baax te damaa bëgg nag di laal sama dressing talal ko gut ba gut talal fii yaa ngi de ñëpp a xam ne maa ngi sëy te dama laa bëgg a toppatoo di la jox ngay ndogu ba suur di laal sama ay entrée yu baax di doog a def samay reer yaa ngi may de damaa bëgg nag nga teg fii xaalis bi mu ne ma dem jëndi dafal nànk wax ji bari na te gudd xaalis bi bala ma koo teg fii day fekk mu nekk samay poos yi dara niwu ci dama bëgg nga déglu ma bu baax Dibóor xaayaan luñ ci wax xaayaan ku dégg séeréer jégee yow jeeg nga ni jéegi ci koñ bi dégg la jeeg bu fi daago xam nañu doo moroom moom ñoom diisuñu dégg la ñoom ay 1 kilo la ay 2 kilo yow 10 kilo nga ba 15 kilo waxal est-ce que sax moto 1 tonne est-ce que moto 1 tonne ëpp na ko kon jeex na dégg la kon nag gëmal sa bopp xoolal ni sa jëkkër gëmee boppam dégg la ba bàyyi fii lépp fekk la ci dëkk ba takk la indi la fii ni ma gëmee sa bopp laa bëgg nga gëmee ko sa bopp dégg la te xam ne du ma la fi indi di la seetaan mukk xamal ni dinaa la jox li ma la war a jox ci weeru koor bi nga topp ko sa bopp waaye damaa bëgg nga xam lenn réew mi li fi dox ay technique la maanaam lu fi nekk lu fi tegi amu fi dañ koy régler dégg la moo tax boo gisee ma yoxoosu damaa bëggoon a génn def technique génn régler ko ñëwaat ci kër gi fekk la nga toog ma dóor la ko nii la demee mais ni nga génnee moo ñaaw da nga dem ba rek bëgg a dem te loolu jëkkul wax nga balaa ngaa dara bàyyi naa loolu non bàyyi naa loolu nga wax ma ne lii moo fi nekk bàyyi naa loolu yow loo bëgg naa ko kon léegi nag waaw gaawal yow léegi defal nag xam nga tey le premier jour koor dégg la tey yow loo inspiré pour premier jour koor nga tegal ma ko ndog lii laa bëgg a xam ngurbaan bu ne muut est-ce que xam boobu ngurbaan boo ko tegee yaa ngurbaan bay ànd dellu dëkk ba bis boo ma tegalee ngurbaan yaa ngurbaan bi yéen ànd dellu dëkk ba temps yëpp nelaw ma quoi xam nga la lay xalaat mooy koor gi ak suñu programme bi alaaji umbale woon yow ñun ay géwél lañ ñun bu ñu wayaanu duñ solo duñ lekk duñ yor mais koor gi nan lañ nar a wayaanee alaaji c'est que yow da ngaa baax rek di wax yow man temps yëpp échange sama xel bi loolu ok moom moo si nekk yow échange bii nii xew koor gi ñëw na. ñëw na de. programme solution faaw mu am abatu xanaa ay conférence ak daayira waaw te foofu moo xam ne ñun buñ ñu faa dem léegi nag am naa solution ok solution am naa solution mooy ban dañuy woyaan mais da nga koy arabal woyaan arabal su arabalee ustaas yi duñu kaas imaam yi duñu kaas parce que da leen di neex boo pare waa Jamra du ñu woo te man xam nga damay déglu magasin magasin xam nga magasin xam naa ko mooy naar bi wooy ba koy déglu te soom yooyu su ma ko jëlee mën naa ko moom modifié dafa temps ok koo ko wooyee bu soobee yàlla dina am du mu tegsal loxo Seck bàyyi samay dëgg nga may mais yow man yow mënoo handicapé vocal man ma handicapé gestuel yow boo handicapé vocal faaw man ma la koy àggali pour ñu loolooy neex suñu digg àggalu ko ak si mooy boole yow quoi si waaw garaaw ma altooñ baal ma yow sa naqari déer gi de tax na duñu am programme yow da ngaa def problème nan la nit di wooree nga koy teg ngurbaan yow nit ñi teg ay saucisson teg ay fromage gruyère ay jambon ay croissant nga may tegal ngurbaan hey loolu day dafay ballonnement ngurbaan bee baax ngurbaan bi boo ooree ba ngoon booloon maa ma gënal ma seere booloon maa ma gënal ma seere woor ba ngoon dugg ci douche bi doo mën a def dara yow wér nga hay yow nit nga yow ngurbaan bi boo ko naanee day ubbi sa fi siiri sa biir bi day waa léegi leen laa bëgg a xam est-ce que man nga ma fekk si ci façon ndogu yi ma bëgg wala mën a ma ca fekk si wala ma defeere la léegi nga dem
man du ma boole woor ak Du ma woor criminel. war a régler dépasse ak wax du ma ko boole de waaw duma criminel ba nga may defee rek. waaw dama ni est-ce que mën nga maa fekk si man ci li ma bëggoon lan nga bugg li ma bëgg lan nga léegi dama liste laa lay defal jox la ko léegi léegi taxawal Ah, soo ci- defee sa liste man tam damay def sama liste ndax maay dugg ci waañ bi maay toog Waaw, dëgg damay la. xool li ma yëg Waaw. ma def ko bii yow it li nga yëg ma defal la ko bii Kon ñaari ñu juboo. plat ngay togg? ñaar laay toog sama bopp ak sa bopp jeex na yaa ngi si waaw ba magasin waaw am na soobu safatayna ya sawu wuyaay kurumbax wali bayizata khalafata disxan kurumbax wala ayitu ila qabi nga naan kurumbax loolu boo ko wéyalee laa ilaaha illallaah. papa ñoom ñoo doo bëgg imagine xool imagine ñu invité ñu programme boo xamante ni ñëpp toog di ñu xaar programme weeru koor nga fël fii nii safatayna bu fekkee image yi mais Xam c'est nga que waaw waxuma loolu. non mais wuyu ma benn kase duñu arrangé de faaw ñu amaat beneen temps faaw ñu am ñaar ba ñett yoo xamante ni buñ dóoree bii tey pare tànt boobu dóoraat beneen tànt tati sax doo gaaw mën na nekk deuxième mais avant loolu waaw ñun suñu wooyee ba non ndogu ok yooyu yëpp balaa ndogu moom ba xam nga lekk sama yëf la canalisé naa wax pare waaw mais tey premier jour ko la foog ñu dem seetu suñu géej googu noonu paa ngañ ah peen ngañ faaw dem seen kër non foog nga 5 heures day teel lu tax muy day teel teel mais oui voilà mais yow ana papa ay ay dara ok waaye dara daa dem kaaw yow boy ne ko fi quoi say dem na wala dem na waaye xam nga Pape du fi toog daa yor ba liw te moom rek moo ñu si daan génne yow xam nga ni kooku lu mu mën si ñun kenn moom waaye koo kay amul kooku morom koo daaw chaque jour mu yónnee ñu xaalis ni ñu ndogu ndogu leen si kooku temps bii ñu créé rek buñ ko envoyé woon buñ ko audio woon envoyé ko minimum dañuy laal 500 000 wax nga dëgg yow naa la waaw sunu temps naar ba duñ ko jàppale naa boo koy wëyel bëgg bu kontaan maa ngi dem ok maa ngi dem mani dara leeragul nag lan moo leeroon mani xaalis bi na dik Wa sama ho gang kaga ates yenge ten lom mi date se fe ten xamal lan laa lay xamal yow na nga dem na xaalis bi dik bu xaalis bi ñëwul mën nga rester door leer na kon yow daal lii la nga xalaat yow loolu laa xalaat comme yow da ngaa joxe sa règlement man tam damaa joxe sama règlement waaw man sama règlement mooy dox wala sa règlement mooy dox kenn mooy didi sa kër gi Man- c'est qui la père de la maison c'est qui ah ma ne c'est qui la père de la maison mooy Yow. kan man la kon kay man samay loi mooy dox maay maire bi yaay maire bi Dëgg la. waaye maay paa bi dëgg la paa beeg maire bi ko ëpp doole ci biir kër gi ñoom ñaar ñëpp waaye bàyyi la gi def waaye yaa ngi dëkk ne jox ma loxo bi ma ñëw xool ko yéen yi mel ni takk sa xew croissant croissant Croissant. croissant ay sa mboñong et ak jambon sa jambon mboñong la tudd xamoo ni mu tudd eh ak dañu dugg yaay saay yow bi laa yaa yàqu xool ko yéen yi rek mu naan ma ak beñe dugub kii ni mu yàqoo nanga naan wal bada fil da basa wal busha rakil bada sa yaqli basha yow da basa biu Nga naan biu. ke fele ko ta fil da basa wal bada wal bada wal digine khata fil da basa biu biu mais boy sa taat yi ñeer na de te koor gi demagul fenn fi la xol ko man ay bu dama lay wax rek koor gi 30 jours la premier jour sax mais wuy ma réew mi jamono ji ku ni sa taat yi daa ngeen rek santal yàlla na xamal bu bii wax nga dëgg de bi biu mu am na li biu biu sa bi xool day jëm kanam rek Oui bébé. ma dem voyage lijjanti woo ma woowu ma faale woo ma xooloo si lan laa ne te lan mooy sa problème ak man bul waxee doole ni mu demee la rek waa xam nga ne man fu ma toog sama xel mi ngi ci yow. mais sa xel si yow bu mënoo yëkkat sa téléphone nga woo ma mais fan yii ni mu demee la woon rek bébé mais sugam ñëw nga rek baax na ci ruutu. waaw ñëw naa mais tamit tëj saison bi de donc baax yaa ngi koy sóoraal def nga ko ci sa xel mi de. dañuy tëj saison de amul woor nañu amul commencé nañu buy ma saison moom dinañ ko tëj moom mais ni nga ko defee sa xel bi dafa ëpp waaye ñu tuuti nag. lu ma ko def sama xol tëj saison yow bari yow suñu tëj saison dafa war a neex te imaginer man dina neex moom dina neex. waaw yaa ngi gis loolu waaw léegi nag tey deuxième chose bébé baal may ñëw fii nga may teg ci ay buntu kër man kilifa laa da am moo mel si dëkk bi arrêté foofu dama lay dagg suñu kër moom mënoo faa ñëw ndax xam nga ne paa bi daa tàng lu tax li loolu sam papa daa tàng sam papa nga xam ne dafa naqari deret mosoo yëg loolu kuy sa baay xamoo ni sam papa ceinture noire karaté kaala ku mu tasantee rey na la
mosoo yëg loolu yow. sa papa yow ak sa papa lijjantiwuma leen yow su ma la bëggee lu ma bëgg moom ngay def. man loolu xam naa ko léegi lan la ñuy def da ngay bàyyi man ma ñëw seen kër ma seet si la sax loolu moo gën a neex sa fekk sam papa du si xam dara te man ak yow dinañu gisante looloo dàkkati. te doo ñëwee. kon yow yaay dem xam nga lii moom kenn nettaliwu ma ko lii moom maa ko déggal sama nopp teg gisal ko samay bët moom léegi moom mën naa toog yow ngay dem xool ma ci bët ak bët yow laay waxal yow merde yow man yow lii lay xaar ci yow investissement bi ma def ci yow programme bi ma am ci yow ak li ma la yéene di xaar ab jour ñëw professionnel les xale yi naan ab pro xëjul ci koñ waxuma la dëkk ñëw def ci yow alal wala ma xool benn multimilliardaire ñëw def ci yow nga topp imbécile bii kii borom kanam kii nga topp kii. imbécile yooyu de. xam ay booy laajuma la soo ma xamul laaj ma kii laajuma la yow kii nga bëgg yow waaw dama lay laaj yow kii da nga koy nax wala da nga koo bëgg ay mbalak la wala dëgg la ndey kumba yow laay xam bul ma fontoo de dama lay laaj ndax yow da ngaa bëgg kii toq bëgg bu toll ni ci sa xol bi bëgg ko booy bi. booy bëgg na booy. kan nga naan booy yow man nga naan booy yow dama lay laaj ndax man nga naan booy. dama kaa koo jige à l'infini. xam nga ni kii kon wéru xam nga ni kii bopp bi baaxul yow gone gi ak li ma daj ci yow lépp ak yaakaar bi ma am ci yow yow yaa juddoo ci gileem namp ci mbaam yow yaay imbécile dugal yow dugal ci biir yow jaaral ni yow wér nga foo jëm waa kii fa la jëm yow da ngaa def loolu jaaral ni